fa tabarakallahu mu mel ni bu ñu dellusee ci wàllu thème bi tey dafay dellusi ci diggante ruuxu ak nafs te muy lu am importance ci dundi doomu aadama ndax benn bu ci nekk ci yooyu ñaar soo ci bàyyee xel mu jëriñ la soo ko ignoré mu lor la te itam dañuy faral di wax ni ki jëm ëllëg ci tay jii lay waaj ëllëg loolu tax mag ñi boo leen daan wax ni àdduna amul solo ñu wax ni li leen jaaxal mooy àdduna bi am nga xam ni ñàkk na solo te àllaaxira bi solo ba di jëriñi ci àdduna lañ koy waaj kon ñu ni tëdd rek wax ni àdduna amul solo ëpp naa di def te pour bàyyi xel sa bopp nag faw nga xam na ngay àndeeg yàlla ndax yàlla ku neex àndal la boo xamee la mu bëgg xam na mu bañ waaye aussi ku naqadi àndal la boo xamul la mu bëgg xam la mu bañ looloo tax soo defee jàngat ci dundu doomu aadama dangay gis ni yàlla am na lu mu ci séddale te li mu séddale ci dundi doomu aadama pour borom jëriñoo ko faw mu bàyyi ci xel muy diggante ruux ak nafs benn bi mu wax ni boo ko bëggee atte ñi la ci mën a dimbali mooy waa xayb te muy ruux ndax boo demee xayb dañu ko séddale pour différencier leen ci ñaari alam yu bokkul benn bi di alamul amr ñu ni fa la ruux féete benn bi di alamul xalq ñu ni fa la nafs féete li ci des nag mooy question d'interprétation ndax yàlla dafa wax ni wa yasalunaka ani ruux quli ruuxu min amri rabbi waaye wa maa utitum min al ilmi illa qalila question d'interprétation ñu beneen bi mu ni yaa ayyatuha al nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati mu des nag nan ngay fexee ba ñaar yooyu yëpp nga mën leen associer ba doxal li nga bëgg doxal bi sunu soppe leer gi doy na seede
ñun de ku nu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na seede